déglul sa rajo Touba Fall FM. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ndigal jugee ci Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké jaar ci Serigne Moustapha Ndiagne Serigne Cheikh Ndigal Fall jot ndigal ci Serigne Moustapha Mohamed Mbacké ngir ngóobum tool yi Daaru Salaam bukki barga yu Serigne Sidi moom Serigne Abdoulaye Lahad Mbacké Serigne Cheikh Ndigal Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góorne mi ngi ci woo mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi rawatina mboolem taalibe yi aju ci kër gi départ bi nag àllarba la 28 septembre 2022 bu 5 heures jotee ca Paaleen fa la ñuy gonte wutali tool yi Daaru Salaam bukki barga alxames 29 septembre 2022 ñu door liggéey ba Serigne Cheikh Ndigal Fall ibnu Serigne Cheikh Fall Baye Góorne fa mu daloon daaw la fas yéene dal muy daara numéro 6 Serigne bi nee na mi ngi ciy woo mbokki taalibe yi yépp kuy ñëw nga ëndaale jumtukaay yu mën a liggéey ñu jóge Touba mën nañu jaar Colobane ñëw ñibbi bu ñu yegsee ci pencum bukki barga bi ci xay gi am na ñaari yoon nga jël sa wetu ndeyjoor moo jëm dalub Serigne Cheikh Ndigal Fall ñi nga xam ne it jógewuñu Touba bu ñu yegsee ci pencum bukki barga bi ci xay gi mën nañoo jël yoon woowu ba keroog ñuy agsi daara numéro 6 di dalub Serigne Cheikh Ndigal Fall kon nag bis baa ngook muy ngóobum tooli Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké te Daaru Salaam bukki barga départ bi àllarba la 28 septembre à partir de 17 heures la ñuy gonte Paaleen alxames 29 septembre ñu xëy door liggéey ba ñuy ñaan ku fa teew yal na yàlla faj say aajo barke Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Sidi Abdoulaye moo jox ndigal sëtam Serigne Moustapha Mohamed woo na ci ñoñam ndigal bàyyi góor ñi xëy woote ngir ak bëggam sëñ Cheikh Ndigal gaynde xel kom wuy ji nab sangam àllarba 28 ñu waaj gonte fee këram Paaleen di ñaan yàlla buur bi laq fay ngërëm. déglul sa rajo Touba Fall FM.